Allahu Akbar. Candidat finaliste du musée à la Voix d'Or di wax amone ci mbikt lol sax contane ci lol mais wax kep ko xamni beug nga bok ci concours bi na nga def lo meun gaaw daw dem bok ci di nga xamni bo su bokke do ko recc inshallah concours bu neex la di wax sama gaay yeen ñop ngeen daw tan ci na chance inshallah ya di len jappale assalamu alaykum Allahu Akbar Allah